woor toog ci kër gi la wax man. dara ngay génn. nagam woor metti na lool. dog ba pare toog sa kër. waaye li ma ci jaaxal dog ba pare ñu jàpp lekk lii moo gën a metti. man nag am naa ci benn jàngat. waaw nga jàpp ne duñu gis président mu yokkal ñu heure bi ci weeru koor. moom nag dana yokkal heure si jëmmi boppam. baa ñun ñu yokk suñu heure boobu. dégg nga li ma wax a tey nii maa ngi wax Macky Sall moom la nga gis nga xarit quoi may wax mu naan kuy woote damay ji ma woo. kuy woote waaye du ma ko jël. bu ko jël du ma ko jël. lankal gis nga yéen a gis tur yi nii du ma ko jël. du ma ko jël mukk. mi ngi nii. nii laa koy def du ma ko jël. nii laa koy def du ma ko jël. xanaa nag mën nga ko jël de mën naa mu yokk heure bi de. dama koy xamal ne ko carrément nelaw naa bu yàgg moo xam teel naa tëdd. waaw en tout cas daal moom incha allah dañ ko waxtaan. kon yow su ma la déggee bu baax yow lii fii ñoo tax ngay teel a tëdd mais du policier. du policier sax ndax ñoom man yàgg naa ma sant ñoom waaye ñoom bala ñu laa xàmmee ko. jot laa ñoom waaw bala ñoo xam ne kilifa nga ak ci dëkk beeg yooyu.